kon yow danga doon fekk sa papa di am fan. yow kon lii nga nekkee woon si la dëkk yow war nga waa def nii. Azay mënuma ñàkk sama doom am lu ma naqari mënuma lekk mënuma naan ba leen ñëw di jël tuuma bu rëy bi di ko teg sama kaw. Khadija Cissé dof na ba yenu ay dàllam waaye na sama gaay nguur yëpp ay jeex nag ba mu des nguur yàlla sunu borom waaye Khadija mus sa yaakaar ni bés bi dana ñëw si dundam wala xamoon na ko da ko doon nëbbu. Khadija sama gaay est-ce que nag moom war naa wax lan la def yàlla moom kay dafa waroon a wax lan la liggéey ba bàyyi nii waaye nag lim liggéey rek moom lay fayeeku nag jamono ji kon nag sama gaay topp leen vidéo mu jeex tàkk nag ñu indi leen si ay leer yu am solo te bu leen fàtte di abonné commentaire partager loolu ngeen ñu mën a jàppale abonnement yi gratuit la partage yi gratuit la semi gratuit la kon nag sama gaay abonné leen partager ngir ñu baree bari man see jot waaye nag sama gaay lii nag moom question bu jóge si man la jëm si yéen Khadija li nga xam ne moom moo ko dal nii bul jàpp ne Khadija la ñuy waxal yow mi nga xam ne yaay seetaan série bi yow la ñuy waxal kon nag sama gaay yi maa ngi xaar si commentaire yi waaye sama gaay Khadija da ngeen a bëgg mu dof wala Khadija da ngeen a bëgg mu dee wala Khadija lan ngeen bëgg rek mu fayee ko lu bon li nga xamee ni moom la def lépp kon nag sama gaay yi bindal leen ma si commentaire yi waaye nag Khadija li nga xam ne moom moo ko dal nii moom dof la gën a jege wala de sama gaay bis bu xëyee rek dof moom bu mu leen bett benn yoon si série bi waaye sama gaay jomm de ëmbut heure Yaajoor moo tagg nii soxna May waaye nag Yaajoor est-ce que dégg ngeen waxam bu baax a baax ndaxte li nga xam ne moom la wax soxna May bu ngeen ko dégloo bu baax a baax mooy Boury def na fi dara waaye nag ki nga xam ne moo di Soda Marème def na fi dara waaye nag bi nga xamee ni May ñëw na si kër gi ba léegi tooñugul benn yoon Yaajoor defagul dara Yaajoor loo xamante ni metti na ko waaye nag Yaajoor moom moo ko doon teglu metti ba tax na nag Yaajoor mi ngi koy taggal ay maamam bu baax a baax waaye nag soxna May bis bu xëyee sensé jikko naka la Yaajoor nar a taxawaatee maa ngi xaar si commentaire yi kon nag sama gaay di leen jox dig daje ba beneen vidéo incha allah te bu fekkee gan ngeen si page bi bu leen fàtte abonné commentaire partager bës ko notification yi loolu ngeen ñu jàppalee abonnement yi gratuit la semi gratuit la commentaire gratuit la kon nag sama gaay abonné leen partager commentaire bu fekkee vidéo bi neex na leen jaa ngeen jëf di leen jox dig daje ba beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf.